jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum yéen détenu politique yéen mbokki détenu politique yéen ñi des ci kaso bi te dañu seetaan ñun ñëpp xam nañu li xew ci réew mi dañoo wax ni ku tëj ne nit tëj nga njabootam yëpp ku tëj góor borom kër tëj nga jabaram ku tëj jigéen tëj nga yaay tëj nga baay tëj nga doom 1800 personnes ci kaso bi mooy tëj nga 1800 familles ci mbedd mi loolu la nguur gi def teguñu ko ci dëgg teguñu ko ci yoon seetuñu dëgg seetuñu yàlla te li ci ëpp ci ñoom lan lañ leen di tëjee Bassirou Diomaye Faye la clochardisation de la justice ñu ñaf ko ci kaso bi Fadilou Keïta j'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère ñu ñaf ko ci kaso bi Falla Fleur maintien rek ñu ñaf ko ci kaso bi Serigne Saliou Gueye dama foog ni ñu ñaf ko ci kaso bi Assane Seck jàpp naa ni ñu ñaf ko ci kaso bi mais dëkk boo xam ne bi saa yu sax xalaat meññee boo ko génnee ñu ñaf la ci kaso bi ñu ne détenu politique am fi dëgg la wala du dëgg ma ni Sénégal waa ji nee na amul détenu politique lu ngeen ci xalaat waa ji nee na Sénégal amul détenu politique lu ngeen ci xalaat waxuma ko de waxuma ko de waxuma ko de ah yéen a ko wax yéen ñëpp da leen a jàpp suba pare ngeen pare ngeen pare ngeen waaw mais lii moo fi am kon kay bu ñu nee bàyyi leen les détenus politiques war nañu leen a mën a bàyyi beneen bi mooy nit koo xamante ni ki da nga ko fekk ci mbedd li may wax nii maa ngi ko jëmale ci àttekat bi da nga koo fekk ci mbedd dañ koo jàpp flagrant délit ci mbedd lañ ko jëlee bokk na ci manifestation wala bokku ci manifestation nga ubbi téléphone am gis ci photo Ousmane Sonko Sénégal tey 18 millions de Sénégalais 17 millions yëpp boobu seen téléphone fekk Ousmane Sonko dina képp koo xam ne kii sa téléphone am na Ousmane Sonko manifestant nga ñëpp lay jàpp léegi justice lu muy wax du ma la yóbbu correctionnel dama la yóbbu instruction léegi dama bëgg ñu procureur wax ñu dama bëgg juge d'instruction wax ñu Fadilou Keïta 12 mois yi ñu ko jàpp combien d'éléments d'instruction moo nekk ci biir dossier zéro nekk ci yow Cheikh Omar bi ñu jàppee yóbbu la instruction ñaata élément d'instruction moo nekk sa dossier dara nekku ci keneen ak keneen yow dara nekkul seen dossier ñu yaakaar ne dañ leen di bàyyi noonu ils rendront compte ndax ils ont prêté serment ils ont trahi leur serment nañu bàyyi ñi ci kaso bi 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 Diomaye ci biti Ousmane Sonko ci biti Fadilou Keïta Amy Dia keneen ak keneen fekk si leen ñu fii ñu def sunu élection ci anam biñ ko bëggee salaamaaleykum wa rahmatullah. jaajëf Birame jaajëf ñu jox kaddu gi Moustapha Mbaba Guirassy asalaamaaleykum maa ngi leen di jottali nuyoo président Ousmane Sonko maa ngi leen di jottali nuyoo Bassirou Diomaye Faye ay gorongoog nee na ma wax leen ni itteem yëpp mooy détenu politique yi nee na nelawul ngir yéen nee na fi mu nekk foofu xalaatam yëpp xelam seen kaw la ko teg wante nag am na koo xam ni muy Macky Sall il a échoué Macky Sall a échoué
Macky Sall xamul luy doomu aadama réew mi ñu ne kilifa yi ñu am kilifa diine kilifa aada dañu yàgg ormal doomu aadama Macky Sall xamul luy doomu aadama xamul luy orma moo tax tamit yàlla xotti na orma boo xam ne mi ngi woon ci kawam ay Macky Sall xanaa xamoo ni nit tur la tur dafa am solo nit da ngay dee nit da ngay faatu nit da ngay tale nit da ngay fàtte nit da ngay jeex wante am na loo xam ni du jeex mukk mooy tur Ousmane Sonko am na tur ba faw Ousmane Sonko am na tur ba faw Macky Sall yàqu na ba faw may ñaan lépp lu ñu waroon wax nañ ko wante nag may ñaan di adressé wu aux candidats yoo xam ni conseil constitutionnel retenir nu leen candidats yooyu dama bëggoon les 20 candidats yi fa nekkoon ñoom ñëpp waroon nañ fi teew tey jii waroon nañ leen gis fii ñu soutenir les détenus politiques moo tax ma leen di wax ni nañu gën a mobiliser wu gën a focus xam ni sunu xeex ñun ak yéen a ko bokk ñun ak détenu yi ak bokk Ousmane Sonko fàttewu leen am na ñoo xam ne tey jii ku leen jox réew mi sax ñu perpétuer liggéey boo xam ne Macky Sall moom la nekk di def may wax leneen mooy le monument emblématique pour les détenus taxaw na Ousmane Sonko su génnee su président Diomaye Faye génnee y aura un monument emblématique boo xam ni dina ko ériger pour les détenus politiques. Vous avez versé votre sang, vous vous êtes battu pour ce pays. lii mooy gor Macky Sall ay Macky Sall tu as tué loo xam ne lu précieux une nation qui veut se développer il faut mu mettre l'accent sur l'éducation tey jii jigéen ñi fi nekk jur ay doom yar leen jox leen les valeurs qu'on doit donner à ses enfants. Macky Sall est en train de piétiner ça. Heureusement que vous avez dit non. Heureusement que nous disons non. Non Macky, non Macky, non Macky. Vive les détenus. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ali Diatta Ndofène